أعوذ بالله من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki lislaam foo leen mën a nekk ñu ngi leen di nuyu bi gën a tedd ci nuyo yi te gën a matale te gën a yiwe te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu gannaaw sunum nuyu ak sunum ziyaar ñu ngi ñaanal al cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi taxawaayu Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi koy ñaanal suñu borom subhanahu wa taala gën a guddal aw fanam waaye yokk ak wéram mboolem naal yi nga xam ne naal na ko fas yéene ko liggéeyal lislaam te muy njëriñal jullit ñëpp yàlla na ko suñu borom àggale comme ni mu ko bëgge waaye ñu ngi ñaanal mboolem xalifa sénéro yi nga xam ne ñu ngi fi amee taxawaay boobu ñoom it suñu borom gën leen fee yàggal waaye gën leen a dëgëral ba yéen a jin am ci lislaam ak liggéeyal ko seen mag ñu baax ña yàlla nañ ko yàlla defal. gannaaw loolu nag comme niñ ko baaxoon di ko def di ñëw rek di ànd ak yéen ci suñuy jataay yi nga xam ne dañ koy def ngir rek di fàttalanteeg yéen histoire yi nga xam ne moom la suñu borom daa nettali ak yonenteem te mooy xisasul anbiya yi tey nag mooy suñu jotaay bu ñaareel ñu indi woon rek fas yéene commencé ci sunu maam Adama mi nga xam ne moo meññi mbindeef yépp waaye ni ñu ko bëgg a waxtaane nag dañ koy tënk ci ñetti tomb ngir rek waxtaan wi mën a yomb a dégg ndax li tax ñu indi ko rek mooy ñu mën cee am ak dégg waaye mën cee jariñu niñ ko bëgg a waxtaane ñetti tomb la bi ci njëkk danañ waxtaane ana ban sabab moo tax suñu borom subhanahu wa taala sàkk mbindeef yi ñaareel ba danañ wax suñu maam Adama fi ko suñu borom jaarale ba bind ko mu doon am mbindeef ñetteel bi nag danañu wax suñu maam Xawa mi nga xam ne moo doonoon wéttalam ca àjjana moom tamit naka la ko suñu borom binde kon loolu yi mooy suñu tomb tey yi nga xam ne moom leen fas yéene waxtaan ak ànd koog yéen su ko defee nag njëkk ñuy dugg ci waxtaan wi ñi ngi ndokkeel tey jaajëfal tey sargal ak Cheikh Mouhamadul Bachir mi nga xam ne ku ne xam na ko ci nettali histoire te mooy sëñ Basiru Xelkom ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ku ne xam ne am na ab taxawaay bu rëy ci nettali histoire yi nga xam ne moom la suñ borom di nettali waaye lépp rek mu def ko ngir nit ñi mën cee waaru ñu ngi ko ci jaajëfal bu baax a baax ku ne gis na ci taxawaayam di ñaan suñu borom gën ko fee yàggal lool ba mboolem yéene yi nga xam ne tamit am na ko ci suñu borom àggali lépp kon dañoo ñëw rek jaar fa mu jaaroon ak nam ko defe woon lu ci manqué rek ngeen xam ne ci ñun la waaye bëgg a dekkalaat rek ak bëgg rek njëriñ li gën a yaatu moo tax ñu koy def waaye la ci Cheikh Mouhamadul Bachir defoon doy na sëkk xanaa dañuy ñëw rek ngir jaaraat ci su ko defee nag ñu ñëw ci tomb bi nga xam ne moo njëkk te mooy ana ban sabab moo tax suñu borom subhanahu wa taala bind mbindeef yi borom xam-xam yi xokkumaa yi dañuy wax ne
suñu borom subhanahu wa taala dafa bind mbindeef yi li yazhara wujudahu ngir mu feeñal ak amam. yàlla dafa bind mbindeef yi ngir kat ñu xam ne kat yàlla ku am la, ndax su ko suñ borom bindul woon kenn du xam ak amam. moo tax suñ borom sàkk mbindeef yi. waaye tamit ñu ne suñ borom dafa bind mbindeef yi li yazhara kamaali ilmihi wa qudratihi. dafa bind mbindeef yi ngir feeñal matuk xam-xamam, xam-xam bi nga xam ne amee na ko ngir mu feeñal ko. waaye tamit da koo def ngir lan? feeñal kàttan gi nga xam ne moom la amee moom suñu borom. ndax ku ne xam ne ñaari sifaat yi mooy sifaat yi nga xam ne lu am rek ci la jaare ba am, waaye lu sotti ci la jaare ba sotti. moo tax bu ñu seetloo dinañ gis suñu borom jëfe ci ñaar yi ay mbir yu xareñe yoo xam ne ku amee wut kàttan rek wala nga amee xam-xam mënoo ko. ndax xoolal asamaan si ni mu toll ci bi yaatuwaay, ci guddaay, ak ni ko suñu borom liggéey ci liggéey boo xam ne bu xareñe la, nga xam ne amul benn poto bu ko téye. te ba ko fi suñu borom defee yàgg na lool, mosuñoo dégg ñu ne dafa rës wala am na côté bu màbbu, booba léegi mosuñu koo dégg. kon bu ñu xoolee asamaan rek da leen xam ne yàlla ku am kattan la, waaye tamit aalim la. ba tey am na ñu ne suñu borom subhanahu wa taala dafa bind mbindeef yi ngir li yaabudu, ngir ñu jaamu ko. ndax suñu borom dafa bëgg ku koy jaamu. buñ demee ci alquran danañ fekk suñu borom di firndeel jooju wax ci suuratu zaariyaati bi muy wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. suñu borom ne man yàlla binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. kon loolu rek mooy li nga xam ne moo tax ma bind leen, awma ci ñoom benn soxla lu dul ñu jaamu ma. ku ñu wax Jaafar ibnu Muhammad as-Sadiq ak ku ñu wax Daxaak ibnu Muzahim, ñoom ñaar ñii dañuy wax ne suñu borom dafa bind mbindeef yi ngir rahmatan lahum, da leen bind ngir yërëm leen. ndax ku ne xam ne suñu borom yërmandeem ji daj na kapp ñëpp, ñi ko gëm ak ñi ko gëmut, nit ñi bàyyi ma yeeg ñëpp, ku ci ne rek yërmande suñu borom agsi na ci yow. waaye tamit am ñu ne ba tey suñu borom dafa bind mbindeef yi ngir ñu koy sant, ndax yàlla dafa bëgg ab jaamam di ko sant. loolu tax suñu borom bind mbindeef yi. ba tey am na ñenn ci borom xam-xam yi ñuy wax ne suñu borom dafa bind mbindeef yi li izhaaril qudrati, dafa feeñal mbindeef yi ngir feeñal kàttan gi nga xam ne amee na ko. waaye summa razaqakum li izhaaril karam, mu wërsëgal leen ngir feeñal mën a teral gi nga xam ne moom amee na ko moom suñu borom, te muy melekaan bu sax ci moom dàkk. ndax ku ne xam ne ne yàlla moo dàq teralaate ñëpp. ndax boo seetee xoolal monde bi ni mu toll, li nekk ci géej li nekk ci jéer ñëpp yàlla moo leen ameel seen dund. ku ci ne saa boo xëyee rek yàlla dana la jox sa dund ba mu doy sëkk, ndax suñ borom moo la ko warlul. moo tax bu ñu demee ci alquran danga fa fekk mu naan wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizquha. kon yàlla
ak tedd nga am foo ko takk wees na ko. nit lu mën a am ci alal munta lott na ci dundal ñi nga xam ne mbindeef yi nga xam ne ñoom la yàlla sàkk. kon loolu yi melokaan la boo xam ne moom dafay sax dakk ci yàlla. waaye suñ boroom ginnaaw ba mu bindee mbindeef yi ñuy dund dana dogal na ci ñoom ñu faatu, mooy ni ñu amee woon daal di mujj daal di nekk ñu ñàkk nga xam ne duñ dundati. ñu ne loolu yàlla ko def li izhaaril qahri ngir feeñal notal gi nga xam ne amee na ko, not gi nga xam ne doon na ko ay jaamam moom la ci firndeel. ndax buñ demee ci alquran dañ ko fekk mu naan wa huwa al-qaahiru fawqa ibaadihi. waaye tamit ginnaaw ba nga xam ne yàlla sàkk na ci ñoom ñu dee dana leen dekkalaat ñu dund, waaye loolu da koy def li izhaaril adli wal fadli. yàlla da koy def ngir lan feeñal ak maanuteem, waaye feeñal ngëneel li nga xam ne amee na ko. ndax bu leen dekkalee la muy jëflante ak ñoom loolu ak maanute rek lay tekki. ndax bu leen dekkalee ku ci ne la nga jëfoon def nañ ko ci ab téere, su ko defee ñu kaste ko ba mu jekk jox la ko ne la iqra kitaabaka kafa bi nafsika alayka al yawma hasiba. ku ci ne rek ñu jox la sa téere nga jàngal ko sa bopp. kon loolu yi ak maanu lay tekk. su ko defee yow boo xoolee sa téere mbooleem la nga jëfoon ma nga fa, danga ko fa fekk. kon loolu yi ak maanate gu rëy la. waaye am na ñenn ñu wax ne suñu borom subhanahu wa taala dafa bind mbindeef yi ngir Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. yàlla dafa bind mbindeef yi rek ngir yenent bi, nga xam ne yenent bi moom mooy ki nga xam ne moo tax rek ñu bind mbindeef yi. Ibn Abbas mi ngi nettali benn xadis ne suñ borom subhanahu wa taala dafa wax yoon yonte yàlla Isa ne ko amin bi muhammadin wa amur ummataka an yuminu bihi falawla muhammadun ma xalaqtu aadama wala aljannata wala annaar. suñ borom dafa wax Isa ne ko na nga gëm Muhammad te nga digal saw xeet ñu gëm ko, ndax bu du woon Muhammad du ma bind aadama, waaye du ma bind àjjana, du ma bind sawar. waaye bu ñu delloo ci Cheikhul Xadim mi nga xam ne mooy suñu yaakaar tey waaye di suñu yaakaar ëllëg, danañ fekk ca mbindam muy feddali xadis bii ci bi mu waxee ne wasalliya za ni'mati ala rasuli rahmati nixlaaxi baabi nixmati sabab bi kulli nasami. mu demee ci jës bu lañ ko fekk sëriñ bi di wax ne yow yàlla yow mi nga xam ne yaay boroom xéewal, yàlla nga dolli xéewal fa ndaw lii nga xam ne mooy yërmaane ci xeet wi. ndax nee na woon wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. waaye mooy ki nga xam ne moo tëj buntu mbugal, ndax moo fi indi loo xam ne ku ko topp rek da nga mucc ci mbugal. waaye kooku sabab bi kulli nasam, moom mooy sababu amuk bépp askan bu am rek sallallahu alayhi wa sallam mooy ki tax nga am. kon loolu mooy tomb bu njëkk bi. su ko defee ñëw ci ñaareel tomb bi. ñaareel tomb bi nag mooy suñu borom subhanahu wa taala bi mu namee bind suñu maam Adama, étape bi nga xam ne fa la jaar ba bind ko. nee na suñu borom subhanahu wa taala comme ni ko borom Araisul Majalis nettali, nee na suñu borom bi mu namee bind suñu maam Adama alayhi salaam dafa waqanteeg suuf ne ko man de dama bëgg a bind mbindeef moo xam ne matière bi ma koy jaarale bind ko ci yow lay bàyyi ko. ne ko nag mbindeef yooyu bu ma leen bindee dana ci am ñoo xam ne danañu ma topp, waaye dana ci am ñoo xam ne danañu ma moy. waaye nag ne ko ña nga xam ne ñoo ma topp nag danaa leen dugal aljanna
waaye ña nga xam ne ñoom mooy danaa leen dugal sawara. gannaaw bi waxante woowu jàllee suñ borom daal di yónni Jibril alayhi salaam. bi Jibril ñëwee ci suuf si nag ngir jëfe ndigal li ko boromam digal te mooy tibb ab nga bu suuf. wax nañ ne suuf si daa siisu bi maanaam mel na kuy lànk daat koy wax daan na ko maa ngi muslu ci tedd ngay sa borom mi nga xam ne moo la yónni ngay jël ci man loo xam ne ëllëg sawara dana am ci moom ab cër. waaye bi mu waxee loolu Jibril daal di delluwaat ci boromam bi mu àggee xibaar ko lool waaye suñ borom daal di yéenuwaat beneen malaayika te mooy Mikaayil. wax nañ ne ba tey Mikaayil bi mu ñëwee fa suuf jaaroon ak Jibril rek foofu la jaaraat ak moom ne ko maa ngi muslu ci tedd ngay sa borom mi nga xam ne moo la yónni ngay jël ci man loo xam ne ëllëg sawra dana am ci moom ab cër. loolu la ko wax bi nga xamee ne bëggoon naa tibb jël ci moom. waaye Mikaayil dellu ci boromam xibaar ko ni nga xam ne noonu la mbir mi demee. suñ borom daal di yónniwaat beneen malaayika te mooy Azraïl mooy malakul mawti. suñ borom yónni ko ngir mu doxal ko ndigal lool yi. waaye malakul mawti bi mu ñëwee suuf si daal di jaar fa mu jaaraatoon nag ña nga xam ne ñoo ko jiitu woon te mooy Jibril ak Mikaayil ne ko maa ngi muslu ci tedd ngay sa borom mi la yónni ngay jël ci man loo xam ne ëllëg sawra dana am ci moo ab cër. waaye malakul mawti daat koy tontu delloo ko ne ko man tamit de maa ngi muslu ci tedd ngay yàlla may ndigal loo xam ne moo ma ko yónni. wax nañ ne malakul mawti ci noonu yi ci la forcé ba tibb nëbb suuf bi nga xam ne moom la ko boromam yónni woon. waaye malakul mawti wax nañ ne bi muy tibb suuf si dafa tibb mbooleem xeetu suuf yi nga xam ne moom la yàlla sàkk. tibb na suuf su ñuul, su xonq, su weex, ban yëpp tibb na ko. moo tax ñuy wax ni loolu yi moom la alxuraan di juñu naan wa min ayaatihi xalqu samawati wal ardi wa ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. loolu yi moo sabab mbindee bi seeni melokaan wuute ba ci seeni jikko sax noonu la wuutee ba tey nga xam ne am na ci nit ñoo xam ne ñu baax lan waaye am na ci ñoo xam ne ña ngi ca safaan ba waaye am na ci ñoo xam ne ñu yiwe lan waaye am na ci ñoo xam ne tamit ña ngi ca safaan ba am na ci ñu yàlla jox taar waaye am na ci ñoo xam ne yàlla xañ na leen ko. waaye malakul mawti bu mu jëlee nga bu suuf ba yuti ko boromam suñ borom daal koy digal mu daal koy jaxaseeg ban. bi mu ko jaxaseeg ban suñ borom daal koy jël daal koy bàyyi diiru ñeent fukki at bàyyi ko noonu rek. wax nañ ne bi ñeent fukki at yi matee mu mujj doon ban boo xam ne soo ko laalee dalay taq loolu yi moom la alxuraan di junñi naan inna xalaqnaahum min tiinin laazibbin di wax ne ñun yàlla ñoo bind mbindeef yi ñu bàyyi ko ci
ban boo xam ne soo ko laalee dalay taq comme tey boo fekkee ab ban rek nga teg ci sa loxo ni mu lay taqe rek nee na ban bi noonu la meloon bi ñu ko bàyyee di dum ñeent fukki at waaye suñ borom bi nga xam ne ban bi toll na ci étape boobu yàlla daal koy bàyyiwaat di dum ñeent fukki at waaye mu doon ban boo xam ne léegi dafa wow koŋ boo ko fëggee day mel ni day am kàddu moom la alxuraan di wax naan min salsalin moom la alxuraan di wax am na fu mu naan inni xaalixun basharan min tiinin am na fu mu naan wa is qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaalixun basharan min salsalin min hama'in masnun ñun yàlla ñooy bind mbindeef moo xam ne mi ngi tukkee ci ban boo xam ne salsal la mooy ban boo xam ne dafay am kaddu waaye mu bàyyi ko ci ban boo xam ne ban bu ñuul la waaye bi mu tollee ci étape boobu suñ boroom daat koy teg ci yoon wi nga xam ne fi la malaayika yi di jaar ji jëm asamaan bàyyiwaat ko fa diirub ñeent fukki at nga xam ne suñ borom def na ko yaram daat koy teg ci yoon wi nga xam ne fi la malaayika yi di jaar di jëm aljanna bàyyi ko fa diirub ñeent fukki at wax nañ ne moom la alxuraan di junñi naan hal ata ala al insan xiinu min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura Ibn Abbas day wax ni insaan googu mooy suñu maam Adama moom la ci namm waaye xiinun googu mi ngi ci namm ñeent fukki at yi nga xam ne suñu maam Adama nekkoon na ko foofu ci buntu aljanna doon jëmm joo xam ne kenn tudd ci moom dara nga xam ne yàlla sakkagud woon benn dogal ci moom waaye ba tey Tirmisi yi mi ngi nettali ne suñu boroom subhanahu wa taala dafa bind suñu maam Adama ci loxoom ci ngëbinu suuf boo xam ne da ko jële ci mbooleem suuf yi nga bind suuf boo xam ne da ko tibbe ci mbooleem xeeti suuf yi nga xam ne yàlla sàkk na ko moo xam suufu joor jala wala suufu dëj wala suuf su ñuul sa wala su weex sa wala su xonq sa yëpp rek ci yàlla dajaa tibb moo tax couleur yi doomu aadama yi ñëw daal di méngoog couleur yi suuf yi su ko defee ñëw ci ñetteel tomb bi nag mooy suñu borom naka la bindee suñu maam Xawa ba tey ci nettali gi ñu ne suñu borom bi nga xamee ne bind na suñu maam Adama ba dëkkal ko aljanna dafa nekkoon wéet fa lool nga xam ne amul koo xam ne moo koy wéttali waaye suñu borom bi nga xamee ne nam na ko wutal ab wéttal te wéttal boobu mu koy wutal matière bi ñu ko war a bindi ci suñu maam Adama la nekk mu doon mbir mu yéeme suñu borom bi mu ko bëggee dafa dogal ci suñu maam Adama ay nelaw ak ngëmmentu bi suñu maam Adama ngëmmentoo nag ci la tëdd di nelaw ci biir nelaw yi suñu borom ci la jël ci suñu maam Adama ci la jël yaxu faar goo xam ne ni ngi bàyyi ko ci wetu càmmoñu suñu maam Adama nga xam ne yaxu faar googu moom la jël laaj ci sàkk suñu maam Xawa bind ko mu doon ab mbindeef boo xam ne day wéttali suñu maam Adama ci aljanna mu doon lu doy waar lu yéeme loolu rek danañ ci xam xarañal suñu borom ak kattan gi nga xam ne amee na ko waaye bi mu ko bindee ba pare
daat koy solal yére yu taaru yu rafet ñu bàyyi ko aljanna waaye tamit takkal ko takkaay yoo xam ne yu mucc ayib la yu rafet lool. bi mu paree nag daal koy digal mu toog ci suñu wetu maam Adama wax nañu suñu maam Adama bi mu yeewoon gis ko mu toog ci wetam malaayka yi daal di gaaw dikkal ko biñ ko dikkalee nag ñëw di ko nat ngir fu xam-xamam toll ndax lii moom dafa mel ne shay'un gharib la te nekk mbir moo xam ne bu yéeme la ngir rek ñu ñëw natt ko fu xam-xamam toll waaye bi ñëwee laaj ka ne ko yow Adama lii nee sa wet lan la mu ne leen kii de imraatun jigéen la loolu leen tontu kii de jigéen la malaayka yi ba tey daal koy laaj daan na ko lan mooy aw turam suñu maam Xawaa ne leen turam de mooy Xawaa la tudd malaayka yi daan na ko ah yow de sadaqta wax nga dëgg de daal koy laajaat daan na ko waaw moom lan moo tax ñu tudd ko Xawaa lu tax ñu tudd ko Xawaa mu ne leen yàlla da ko bind mu bàyyi ko ci luy dund suñu borom da ko bind mu bàyyi ko ci luy dund comme ni ñu ko xamee ndax bi mu koy bind ci suñu maam Adama boobu fekk ne mi ngi dund ba tey ñu laaj ko lan moo tax sa borom bind ko xanaa kay bind ko noonu ci neen rek mu ne leen yàlla da ko bind ngir mu doon sama wéttal fii ci aljana waaye di doon koo xam ne damay dimbale ci côté yépp loolu la leen tontu wax nañ ne loolu moom la alxuraan di junj ci waxu suñu borom ji ne huwa alladi xalaqakum min nafsin waxida wa jaala minha zawjaha li yaskuna ilayha yàlla de mooy ki nga xam ne moo leen bind ngeen bàyyi ko ci benn bakkan waaye tamit mu def ca benn bakkan boobu soxna soo xam ni da ko bind rek ngir mu doon wéttalu suñu maam Adama ba tey am na ci yenn nettali yi ñu ne bi nga xamee ne suñu maam Adama yeewu na gis suñu maam Xawaa ba yëkkati ay loxoom jëmee ko ci moom wax nañ ñoom malaayka yi dañ ne ko fegul yow Adama mu ne leen lu tax may fegu te kii li tax ñu bind ko man maa tax ñu ne ko déedéet lu dul daal nga joxe canam li fekk joxewoo canam daal duñ la ko jébbal yonent bi daal leen laaj ne leen lan mooy ak canam suñu maam Adama daal leen laaj ne ko lan mooy ak canam mu ne leen malaaka yi ne ko ak canam daal mooy nga julli ci yonent bi ñetti yoon suñu maam Adama ne leen kan mooy Muhammad malaaka yi ne ko moom mooy ki yàlla di mujj yónni waaye kooku mi ngi bàyyi ko ci say sët ci lay bàyyi ko daan ne ko nag bu dul Muhammad yow mi Adama kenn du la bind kon loolu rek firndeel la ci li ñu waxoon sànq ci ne sabab bi tax yàlla bind fi mooy Muhammad waaye bi yonente bi waxee bi suñu maam Adama jullee ci yonente bi ñetti yoon ci lañ ko jébbal suñu maam Xawa kon loolu yi mooy li nga xam ne moom lañ indi woon tey di ñaan suñu borom subhanahu wa taala nangul ñu lépp mbooleem jumte yi ci am rek ngeen jéggal ñu ko bu baax a baax a baax xam ne suñu gàtt xam-xam la waaye tamit suñu ñàkk xóotal ci gëstu gi la in urida illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh